tan waaye mënu la àggale kenn ci yàlla ndax xamul yoon wi mësu fee jaar ak saalikul majjub mooy ki nga xam ne jàng na nii jàngkat yëpp jàngee am xam-xam soobu yoonu tasawuf ba am fatxu dem ba àgg ci yàlla kooku mën na xettali daañu nangu ñaanam mën na àggale nit ci yàlla waaye al majjubu saalik nag mooy doon sëriñ si mooy ki nga xam ne daf ko judduwaale ba noppi jaar ci yoon wa mooy ki ñu waxoon ne mooy géej gi xam ngeen ne waxoon nañu ne xeeti awliya yi bari nañu seeni martaba moo gën a bari ak seeni xeet ndax duñ fi dokkut bul xaw nga xam ne moo féete kaw ñëpp ku dul borom maqaama xurba ñaar ñi topp ci moom kenn ci topp ci moom mooy alwakil ñaar ñi ci toppaat al imamaani lañ leen di tuddee ñi ci topp ñeent lañu al lawtaat lañ leen di wax ñi ci topp juróom-ñaar lañu ay abdal lañ leen di wax waaye am na rajo bi yoona am na kuru bi yoona am na nuqaba am na nujaba am na xawaari yoona kenn mënu koo takk lu dul yàlla rek xam nañu toll dañoo bari waaye léegi ñoom ñëpp bu ñu bokkee àgg ci yàlla itam may wuute na ñaari nit ku ci nekk mën naa amee sa ndab ñëw ci duykat bi ci teen bi mu duyal kenn ku ci nekk ba sa ndab fees te kenn ci dana mën a may moroom mi ndox fukki yoon ndax daf ko ëpp paan wala daf ko ëpp ndab ci kaw def yooyu la may yu wuutee buñ ci demee daanu fàttaliku ne fii jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñu daan wax jëmm ji nga xam ne moom la ñu tuddee woon Uwaysul Qarani ci jamono yonent bi la nekkoon waaye musul woon a ñëw kenn boolewu ko ci saaba yi ndax di ko fekk ci yonent bi ndax toppatoo yaayam ji màggat moo te muy farata ci moom moo tax ñëwul woon waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne inni la ajidu nafasa rahmani min janibil yaman mel ne ku ne daal xetu yàllaa ngi ne xeeñ ci wet ji te fekk booba waa jógee fa nekkoon nee woon na képp ku ko gis ci yéen na ko ñaan loo yàlla ku mu jéggalul yàlla dana la jéggal lu mu ñaan suñu borom dana ko def sidna Omar ak sidna Ali ñoo ko gis bi ñu ko gisee di sàkkoo ci moom ñaan mu ne leen yéen ku jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngay ñaan loo kenn ñu ko yonent bi kat sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ku la gis na la ñaan loo ndax loo ñaan yàlla dana ko nangu mu ne leen Muhammad ibn Abdullah yéen di gis leen ci moom lu dul takk ndooram ñu ne ko mu ne waaw ñu ne ko ba sidna Abubakar sax mu ne ba sidna Abubakar sax gisul lu dul takk ndooram ñu ne ko waaw yow nag ndax xam nga alxaqiqatu Muhammad yi dëgg-dëgg mu ne man de ñaanoon naa sama borom dama muril kiiraay yi ma ko làq mu di ma muril ba mu des juróom-ñaar fukki junniy kiiraay rek waaye benn bu ma sa jege woon ni karaw di seey ci safara laay seey gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ummati kal matari la yadra awwaluhu xayrun am axiruhu sama xeet yi kat ñu ngi demee ne nawet xamuñu njëlbeen gee gën xamuñu mujj gee gën kon nag mënu nañ ñu jëkkoon ñu rek ñoo gën ñu mujj ñu mun ñu ne leen ku ñu wax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu nee na suñu borom xamal na ko ci qadim mu jàlloog ci lawhul mahfuz képp ku aju ci moom mu xamal suñu borom xamal na ko sa turu ndey ak sa turu baay xamal ko sa place ca àjjana kon nga xam ne suñu borom maye na ku ñu Abu Yazid al-Bustami nee na safara wa ca àllaaxira bu ko gisoon moom dana tiit ba fay safara dana tiit ba fay bu ko gisoon kon ngeen xam ne suñu borom maye na awliya yi am nañ juróom-benni téeméeri xam-xam yoo xam ne ulama yi xamuñu sax tur ya ku ñu Sufyaanu Sawri bi mu faatoo ba amul diir mbokkam mi mu gënoon a jegeel bi mu gëntee gis ko dafa ne ko naka nga def ak suñu borom mu ne ko nazartu ila rabbi iyaanan wa qaala li hani an ridaayi anka yabna saidi laqad kunta qawaaman ida alleylu qad dajaa bi abrati mustaaqin wa qalbi amidi fa dunaka faxtar ay qasrin turiduhu wa zurni fa inni anka xayru baidi mu ne ko man day jàkkaarloo naag sama borom tabaraka wa taala ca meloom war a fetoo ayaa nan maanaam ci jàkkaarloo mu ne ma ndokkeel naa la maa ngi lay ndokkeel maanaam maa ngi lay félicité gërëm naa la lool yow ibnu Saïd daa nga taxaw taxawaay bu yàgg guddi àndoog sa bët di sotti ay rangooñ ngir ragal ma ak xol bu wow koŋ ndax sopp ma ak nam ma jëm si ci man kon léegi njënd yaa ngi ni tànnal lu la ci neex nga dëkk ci te nga di ma ziyaare rek du ma la fari mukk na suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax loolu le kon nag dañu tuddee al juudul ilahi buñu bokkee ak itam tabeg yàlla ji jaam ñeem lewuñ ci man kaana lillahi kaana allahu lahu suñu borom nee na képp koo xam ne ci dox nga jëm si ci man ma waaxu jëm si ci yow képp koo xam ne ci waaxu nga jëm si ci yow danaa cal jëm si ci yow ku cal jëm si ci yow ma daw jëm si ci yow kon doomu adama fàggu dong la man li ci des yàllaa ko amee ñu daal di gis ne kon nag loolu ci loolu ñu daal di duggee ci Cheikh Ahmadou Bamba nag gannaaw dañu ñëwoon mawdu bi moo di tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu waykat
ba nee na Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha nee na Cheikh Ahmadu mii day xéewal la goo xam ne suñu borom daf koo xéewale mboolem bindee fii noonu la shaa'ir ba nga xam ne naaru gànnaar te borom xam-xam la moom la wax. am na phrase bu ma defoon sama communication boobu woon ci semaine culturelle bi waaye nag dama ko bindoon tubaab mais kon danaa ko lire ndax introduction la bu juboo ak li may bëgg a wax. aajowoo bi nga xam ne jamono ji ñu toll noonu lañ aajowoo ku mel ne moom di ko roy nee na waxal ndax moom ko roy adduna ak alaxira ngay boole am adduna ji sax bëggul ku ko neenal waqal li ruqaada faariqil kasal waqal li raaxata qasir lamal nee na waqal na nga néewal ruqaada say nelaw faariq na nga teqli ko al kasala tayel waqal na nga néewal raaxata nooflaay qasir na nga gàttal lamat say mébét na nga gàttal say mébét mooy suñu compatriote boo xam ne yëkkati na suñu personnalité l'islam suñu personnalité historique itam bàyyi na fi ay jeexit ay justice yoo xam ne ba ba saa di taxaw insha allah day gën a jëm kaw. dañte nanu maanaam encouragé nanu bu metti yëkkati na suñu qiima taarixiya yëkkati na ëpp nit ku ñuul te ba mu jafee ba nga xamee ne xel xalaatul wax loolu danañ wala yazuddaka madal lazmani an axzihi kawni min as-sudaani sama téere bi may bind mu di masaalikul jinaan bël ne rek ci nit ku ñuul la du ma fab téeram bi di ko jàng di ci jëriñu is akramul ibadi indallahi aksaruhum taqwan bil istibaay na nga xam ne ka gën a jege yàlla ka gën a tedd dafa yàlla mooy ci gën a ragal yàlla rek du ko ñuul du ko weex du ko nen nee na fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi yaram wu ñuul rek waralul xel mu gàtt waralul dégg gu ñaaw nee na wala tuxassis fadla rabbin qad ala bihi taqaddumin faqat fataj hala bul jagleel itam ngëneelal yàlla mu màgg nii ñu jiitu woon rek wa ci ñu mujj boo ko defee da nga réer ndax fa tallu qad yabdu amaama al wabili wal fadli wabili la li talli nee na taw bu néew bu woyof bu ñu tuddee samb suy mën na jiitu waame te waame moo amee ngëneel la kon du ko jiitu rek yaa gën bay la sil sa xel ci loolu rek mu nekk héros national boo xam ne ci buñ génne woon diine ji teg fee ci biir ak bitti te loolu mu nekkee daf koo démontré itam naari gànnaar yi nit ku ñuul nit ki xeeb nit ku weex li muy xeeb nit ku ñuul nangul nañ ko kenn ci ahlu tasawuf ci waa gànnaar bu ñu tuddee sabatul rijal maanaam juróom-ñaari góor yi nga xam ne dañ ne kuy tudd seen tur suba ak ngoon da nga mucc ci bépp musiba dafa nga mucc ci safara ki nga xam ne moo yëkkati turu Sëñ Tuubaa boole ko te ne ci la bokk du wolof du sénégalais naar gànnaar la kon nga xam ne ñooñu xam nañ ko mooy Tayfuru Maaruf Uways wal Jili Abu Yaza wal Ghazali istamili zikrahumu sabhan masaan taslimu min al masajid wa min jahannami mu ne astaabinu al xutbul xadimu ahmadu man misluhu fi l garbi laysa yujadu seen xutbul xaws bi nga xam ne ku xam dara xam nga ne nekk na xutbul xaws mu di Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ndokkeel na l'islam ndokkeelul Sëñ Tuubaa l'islam ci boppam la ndokkeel ndax tumuranke gum tumuranke woon ak tiis bi mu nekk woon ak naqar ni nga xam ne noonu la koo xam ne jigéen joo xam ne dafa dem wacc doomam mu xiif mar rafle tumuranke bi yaayam ñëwee ni ñu ko war a ndokkeele noonu la l'islam mel noonu la jóge ci dikk gi Sëñ Tuubaa dellu fi jóge ci géej gi mu ne ko maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbahat fi tilka al buhuri mubara mu ne mbellam yooyu mu nekkoon mu di miin yi nasaraan yi nuqee nañ ko ca mu mujj di wurus wu amul benn ndend amul moroom jóge ca géej gi sow yi mu ne hani andisa diini al gharib allazi qada yatihu sururan minkum wa iftixaara mu ne maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne dafa tumuranke woon nga xam ne léegi bi nga ñibbisee mujj na di puukare woon ci di sigare ngir bëgg ci sa ñëw boo ñëw mu ne fa yaa ajaban baabul mataaj mufattaxun li kulli muridin raama minhu jiwaara parce que dëgg mat na juróom-ñaari way munaasaba bi tax na yan ci way yi teewluuma ko waaye loolu doy na ci ñu daal di xam ne nit la woon koo xam ne képp ku ko xam ak ngay national ci boo mën a amee da nga yéemu ci moom te da nga def li ñuy wax i'tiraaf maanaam da nga reconnaître supériorité am daal da nga reconnaître supériorité am daal
ndax moom bu fekkoon ne danoo xool ci zahiram rek dana doy sëkk ñu puukare woo ko ñun waa Sénégal ci xeet yëpp ci jamono bu nekk itam ndax xam nañ ne ni nga xam ne américains yi bañ ne dañuy seet l'homme le plus influent du monde de tous les temps ci gën a influé ci doomu aadama yi ci nit ñëpp ñu dem ba ñoom seen bopp ak li ñu dul jullit ñëpp ñu dem ban reconnaître ne Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ndax seet nañ ko ci critère bu nekk ku nekk leer na la ne bu ñu doon seet l'homme le plus influent ci Sénégal it amul ci sàkk ñëpp daañu nangu ne moom la. kon nag roy ko war nañu ci fayda ci am bopp ci takku ci njub ci am fit ci mën a muñ ci doylu ci wóolu yàlla ci ngor ci bañ a ragal kenn ku dul yàlla bañ a yaakaar kenn ku dul yàlla ndax biñ ko ne irkan dafa ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaa'iza tughni kulla maa'ini fa qultu hasbi rabbi waqtafitu bihi wa lastu atlubu ghayra al-ilmi wa ad-dini wa lastu arju wala akhsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini buñ tàmbalee ndax li mu doon wax ne wàllu yi ñett lañu teen ak dex ak géej ñuy wax ci daal istidaad bu mat buñ seetee ndawam daanu seet ne daan gis ne lu kéemaane la mu ne mu baaxul xadim boobu sëñ Basiru Mbàkke bind wax na ci ne ba mu nekkee xale bu tuuti buñ ko masaan boot buñ masee suubu ak moom mbedd moo xam ne benn ña ngi fay fa wala ña ngi fay def lu neexul yàlla dootu ànd ak sagoom ba ñu koy génne mbedd moomale nee na bu masaan guddi daawul nangoo te dëgg waajuram ci benn lal nee na béréb bi mu daan gën a taxoo mooy fa ñuy jullikaay ba dafa daan nekk di fa tëdd ak di fa toog ba ñu sikki sàkk ci ndax ci nit njaay la wala déet wala leneen la muy nit ko xar baax li ñuy wax xaadisul wala xaani xam ne ahlu tasawuf xam nañ ko ñu ko gënoon a xamal moo ci Ahmadul Badawi nga xam ne mooy ni ma misaale woon ne dafa mel ne secret bu diis lañ leen di yem ñu am namm gu ñu namm béréb boo xam ne nit ñi xamuñu ko namm goo xam ne dana leen tàggaleeg seen sago dana leen mel ne lu leen tàggaleeg seen xel te Ahmadul Badawi daf daan yéeg ci kaw terrasse taxaw ne jàkk benn tomb rek ci asamaan si lu mat weer ak lu topp du xef du randu du wàcc du lekk du naan ba mujj nagu ba tam ji dafa xonq te yi mel ne xalu safara te Ahmadou Bamba ni mu ko dikkee woon ci wetu ndawam la dafa meloon ne ku nitoo diku dañ daan wax sax booba dofu Mor Anta Sali bi das naa gis seen soxna soo xam ne moom ci boppam booba xale la moom mag la trop du lu lépp téeméeri at nee na moom gis na ko ñaari yoon nee na ba muy gone nee na fekkoon na jamono joo xam ne nee na booba moom yi woon na ñu naan dofu Mor Anta Sali bi nee na ñoom fu ñu ko masaan sin sax dañuy daw ndax defe ne day dóore nee na benn bis ba ma ko ñemee nee na booba danoo demoon ci àll bi naka nu dem ba mu yàgg nu toog di waxtaan di noppalu muy ñëw ndeke garab gu ndaw dox na suñu diggante moom gisuñu ko bi mu ne tëccët suñu kaw nu tëb ne dof baa ngoog daw leen nee na man ma tëb daanu feqtalu daanu mu romb ma xooluma sax nee na booba lañ soog a xam ne du dóore xam ne kon booba loolu mu yenu woon moo ne woon ci moom te gisuñ ku ko yenni xamul na muy def ba tàggoog moom te warul a tàggoog moom itam dafa war a gën a mën a téeñu rek ngir yenu yen ba waxoon naa ne si Ahmadul Badawi jaaroon na ci loolu ba mu ciy jaar mag la woon góor gi nga xam ne ci ndawam la toll woon foofa mën nañ ko boole ci kéemaan yi bi mu sooboo itam ak sooboom ci tasawuf lu kéemaane la wax nañ ni Minhajul Abidin la toll woon fekk na xuuf naa ci conférence bi lu bare bari sax ndax gannaaw xam naa ne itteel na leen moom tasawufu Sëñ Tuubaa tax na man dagg lu bari ci tasawuf ne kon danaa leen mën a wan ay béréb yoo xam ne ay jëf yu mu jëf la ko waral mu ngi jóge ci Minhajul Abidin boobu ndax moom ci boppam bi mu woyee xamsatu rijaal du ne ko ci mu di koo xam ne suubug dogu la ak dogoom lu ñu faralu la gis la xoos la itam ni mu ko defee ku soxar la ci bakkanam ndax bëggul lu dul yàlla mu di nit koo xam ne du meenal dara ci jamono du perdre temps mukk moom directement rek jëm ci bit bi xot boo woon na boppam ca ba muy xaleel bu ndaw yaa saaxikun istighaalin kulla ahyaani bi taatillahi la tarkan li isyaani boo ko jàngee da nga daal di xam ne ñuy wax ci ku dogu la te am na fu mu jëm te xam ne fi mu jógee xam na fa mu jëm ci ndawam dafa daan jàngale ay taalibe baayam di jàngal ay rakkam di taalif itam liggéey na foofu itam liggéey boo xam ne bu dul woon ne sujet di mbirum tasawuf la mën nañ fa yàgg waaye yéen ci jàngale boobu ba keroog di ko suñu borom di digal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi
na nga yar say àndandoo maanaam ñi la topp say taalibe ci himma lu mu doon xëy na daanu ko waxtaane mbirum tasawuf la itte lañ ko mën a firee waaye bu leen yare jàngal rek keroog bis boobee te fekk waajuram dawlu na dalal taxaw wax baatam bu dëgg boobee wala ne képp koo xam ne daf ma nangoo ànd ak man soobu ci li ma soobu topp ma ngir yàlla na toog waaye képp koo xam ne ngir wut xam-xam ak jàng moo la taxaw na ñëw benn mën ngaa dellu sa dëkk fa nga dëkkoon wala nga wuti feneen foo jàngee man maa ngi ci leneen bis naka tey bis boobu daal mooy bisu dogo ci soobu nag ba yan boobe mu yenu woon mu tàmb di yëg ak woyofam ndànk-ndànk ca jëfin wa mu jëfe foo ko fekk booba mu ngi yor minhajul abidina ñi des ànd ak moom mooy saadiqoona yi mu di koo xam ne dafa bàyyi aada yépp deful aada lu dul loo xam ne lii ngërëmal yàlla nga ca di lislaam amul loo xam ne li daf caa fekk nit ñi di ko jëfandikoo mu jaar te di ko jëfandikoo nit ñi jëfe dafay koo xam ne ba mu jógee rek di ko itteel du dara lu dul ngërëmal yàlla rek muy wut ngërëmal yàlla ci bépp jéego bu mu jéggi jëpp jëf ji mu jëf bépp baat bu mu wax mu bokkoon ci ñi gën a tasawufam boobu jaxasoowul ak falsafa maanaam philosophie nit ku mel ni ibnu sabayin jaxasoowul itam ak loo xam ne lii dafay wane ne doomu aadama bi dafa bëgg adduna maanaam siyaasa wa mat ay nit ci nekk seen kanam moo ca ànd ni ci ñenn defe Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu jooju mu wax di ndokkeel diine ji dafa dëppog xadis bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee ñu dafa ne woon tuuba liman balaxa al-mi'ata rabi'ata ba'da al-alfi texe ñeel na ku fekke sièkalu fukkeelu ñeenteelu gàddaay gi foofa sièkalu ñeenteel boobu sëñ Tuuba dajeeg moom ba tax na am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi xalaat nañu ne mujaddid la ndax mujaddid mooy lan dañu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na suñu borom dana yebal ci tàmbali bépp siècle ci l'islam waajoo xam ne dana beesal dana renouveler dana yëkkati mbirum diine ji daje nañ ci ne Omar ibn Abdul Aziz téeméeru ñaareel ba maanaam siècle ñaareel ba mooy mujaddid ba ñu ne limaamu Shafii mooy borom ñetteelu téeméer ba mooy ka ko beesal di ci topp Seydina limaamul Buxaari di Abu Bakr al-Baqlani ñoom ñëpp daanaka daje nañ ci ne téeméeru juróomeel bi limaam al-Ghazali la li nga xam ne mooy sart yi bu ñu ko seetee yëpp daje na ci Cheikh Ahmadou Bamba kon ba ñu mën kon ne man mujaddid la ba loolu amee gannaaw nit la koo xam ne suñ boroom daf koo wuyee destiné bu kawe war na koo yen bu rëy yéen bi gën a diis ci yéen yi la ko waaye yéen ndax sàkku na loo xam ne suñ boroom xamal na ko ne ko julli mënu koo maye woor mënu koo maye sikkar mënu koo maye xalwa mënu koo maye li koy maye moo di da ngay def sa bopp ne ku bokkoon ca saaba ya doo roy kenn doo nawloo kenn ku dul ñooñu te itam buñ la nattu wali nattu yonent lañ lay nattu booba la suñu borom daal di sant seytaane mu daal di def ci xoli nasaraan yi wóoloo di ko ak ragal ko defe ne dana jihaar ba tax ñu dal ci koom daanu ci dellu si léegi insha allah bu ngeen seetee gisaaw sakoor da ngeen gis tumuranke bu lislaam tumuranke woon ci jamono yooyu muy ñëwee mu saaka ci gisaaw sakoor bu wax na ba ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci kawu jant fépp mel ne lambaay kenn amatul qasdu li wajhillaahi kaan ci foore far di jaanillaahi wax na ba ne sëriñ si ànd ak ceddo yi ñii di waañaan ñii bandaan melal daal ni nga xam ne noonu la jamono bi meloon bi muy ñëwee nga xam ne aajowoo nañ kon mujaddid maanaam aajowoo nañu rénovateur loolu bu ñu ko seetee ak matam ak màggam du lu leer ci zahir ak baatin ñu gis ci moom ngëm goo xam ne néew na ku ko am dafa mel ne gëmu malaayika ragalul dara xemmemul dara itam ba shaa'ir bi ne ko wa sabruka faaqa sabra nnaasi hatta samawta bihi ila ala al maqaami sa muñ gi kawe na muñu doomu aadama yi ba nga àgg ci maqaam ba gën a kawe ngir muñ faalewul ndax am na wala ñàkk na xamul ku ko xabale ku koy neexal li ngërëmal yàlla dong nekk la jublu la mu nekkul dong la woon gannaaw
bu ko adduna wanee kanam ak bu ko wanee gannaaw la yemale nee na aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anni qablu wa ba'dahu anni adbarat walam amin laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni adduna jublu woon na ma bu njëkk ma jaay ko suñu borom musal ma ci jéng bi adduna jéng képp koo xam ne ci jóg nga ngir jaamu yàlla yéexal gi muy yéexal sab dox gannaaw loolu adduna wanati ma gannaaw ndax def ne danaa walbatiku jëm si ci moom ma bañ a walbatiku ndax xam ne këru lëndëm la mu dellu si waat walbatiku jëm jubloo si ci man ma jublu yàlla rek yàlla daal di may nag xéewal gu def ba faw te dootu si jóg suñu borom daal di dogal nag ci kaw loolu mu ñaan nee ñu li taxoon mu ne ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini dafa masoon a jaamu yàlla gu sell ba mu àggalee mu laaj suñu borom mu wan ko kumpa mu wan ko yooli jaamu yàlla yi mu gis yool yi ci gën a xemme mu di yoolu ahlu badri mooy ña àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di xare mu ne ma waaye lii suñu borom nan la nit mën a def pour am ko mu ne ko lii de amul genn jaamu yàlla gu la ko mën a may ndax wéy na jeex na ba noppi tëj nañ bunt ba nga xamee ne naago na ci ba yaakaar ne duutu ko am suñu borom ne ko danaa ko jaay de waaye nag ku ko mas a waxaale biñ la waxee njëgam nag wan nga ko gannaaw mu ne mu laajte ndax moom sañ naa xam njëg gi ñu wax dañ ko xamalee mu daal di nangu ne jënd na ko bi su keroog la tàggoo ki nelaw keroog la tàggoog nooflaay keroog it la daal di yëkk fitam yëkk ko ci ëkk lu tolloog suuratu la'waani mi ataani wa xamsun wa samaanuna ñaari téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom nattu nañ ko musul ne musula lii lu ko waral xelam musula dem ci lu ko musal wala dara ndax suñu borom xamaloon na ko ne ko bis booy dox ba geesu sa gannaaw lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo tëddee ci lal nelaw lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo toogee ci mbooloo di waxtaanu adduna lu ma mayoon danaa ko nangu bis boo xamee ne métit dal na la ba nga ne lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo delloo gannaaw ci li nga doon def wala nga wàññi dara ngir tawat wala ngir sonn wala ngir xiif wala nga mar wala nga jàmbat dara lu ma la mayoon danaa ko nangu xelam dal di dem ci Yahya ibnu Zakariya li nga xam ne yonent bu ñu yónni la woon jamono yi nga xamee ne yëfar yi topp nañ ko mu génn di dem Iblis dal di toppali ko jëm ne ko yow de waaye yaa mën a sonal sa bopp yow yonent nga loo sant rek loo digal loola topp sa ndigal te nga ne garab gi xaral mu xar nga dugg ci rek nga ne ko neel képp mu képp bu ko defee duñ la gis moo gën a noppale mu ne wax nga dëgg de waaye xamul ne Iblis la mu ne garab gi xaral waaye garab gu rëy garab gi xar mu dugg ci garab ga mu ne garab gi neel képp garab gi ne képp fekk bi muy dugg nag seytaane jàpp na ci laf mbub mi wacc ba garab gi ne képp moo ci laf mbub mi ne laaj bi gaa ñi daw bëgg ko wees mu ne ñëw leen mu ngi fii laf mbub maa ngi nii ñu dellu ci kër ga daal di fab si ba dale ko sa bopp garab ga di ko si ba xar bopp bi bi ñu séyee bay xar xol bi muy bëgg a wonk suñu borom yi bal Jibril ne ko boo demee ne ko bu ne uns rek ma far turam ci diiwaanu yonent yi Sëñ Tuubaa xolam dal di dem ci Yahya ibnu Zakariya moomu mu dal di muñ lépp loo xam ne suñu borom teg na ko suñu borom dal di sotti mboolem luy balaay adduna yépp ci kawam ak ci tiis ak métit loolu moo dëggal xadis bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashaddu naasi balaan al anbiyaa summa lamsalu fa lamsal ki gën a tar balaa ñi gën a tar musiba ci adduna mooy yonent yi seen gannaaw ña ca topp maanaam képp ku gën a xej yàlla ci yàlla rek moo gën a tiis lu mu dajal ci adduna noonu ko seytaane ruuxale ak nasaraan yi génne bi amatuñu jàmm génne bi ñu leen di génne dóor yi ñu leen di dóor dàq yi ñu leen di dàq tëj ji amuñu jàmm muccuñu lu nañu wan leen ko lépp yemul ci muñ rek yemul ci muñ sant rek daf ca bëgg ngir xam ne yàlla fàttewu ko ndax mi ngi koy tegi tiis Musaa Ka nee na te mooma xat lañ jënne Seex ya Tuuba di aaye jëllee di aaye tool ba taalub sëriñ ba dal di say fa Tuuba ak Mbàkke ciy teye ko wuuteeg booba mu nekk jëmm joo xam ne ci naqar ak ci tiis ak ci métit rek lay yéegi ci yàlla mu dal di xam loolu dal di nangu yoonu géej googu ngir na ma liggéeyal yonent bi daañu wax ne moom ci boppam nettali na ne bu demul woon ci géej gi dana alake ñu ne ko loolu lu ko waral mu ne booba dama mel ne xiif boo xam ne dafa am ci réew kenn amul pepp dugub boo lekk am nit koo xam dafa am ay sàqam mooy gërëñe yi ub ko ku ko seen defe ne fees na dell ak dugub adduna bépp riiroo ak seeni saaku ak seeni paan ak seeni ndab ñëw te di ca taat wa ne waxtu ubbee sàqam yi rek daanu am lu ñu lekk fekk dara nekku ca nee na nag te mënumaa liggéey ba feesal ko dugub ndax doomu aadama yi yàlla xamal na leen sama digganteeg moom ba noppi ñu di ma def dër léeg-léeg mu jekki-jekki
dal di sàcc génn réer nekku ci lu dul jaamu yàlla génnam yooyu buñ ko doon waxtaane dana yaatu waaye gannaaw te foofu bi rek lañ bëgg a wax am na yu bari yoo xam ne dañ koy dagg xëy na yeneen i conférence moo ko mën a génne waaye ku xiroon ci jaamu boromam la te amul woon yaatut na mu ko defee loolu moo waral ba suñu borom dogalee yoonu géej mu xam ne ci la war a liggéeyee mu dal di am mbég daañu nettali ne am na bis boo xam ne jamono yooyu xaadi ji atteel buur bi ñu wax Lat Joor te nga xam ne dañoo daganaloon jaam yi nga xam ne ñoom la ceddo yi amee woon te xam ngeen ne jaam yooyu du woon lu dul ñu ëpp doole rek jàpp leen l'islam reconnaître leen kon comme jaam sëriñ si nag xawoon na ragal Lat Joor wala wut lu ko neex ba daganal ko ba ca kàddoom ci bee wane ne jaam yooyu nga xam ne fasa ko daw day takkul sëy deful asaka ajiwul màkk ndax du alal ji lew keroog bi nga xamee ne Lat Joor woote na ngir boole ko benn jataay moo xaadi ji wax loolu le te muy koo xam ne liggéeyal boromam ak ndigalal boromam moo ko gën a far ci lépp ba mu déggee woote ba itam mënu la sàggane liggéeyal boromam dog yi nga xam ne daf ko daan defal yàlla dara mun la tax mu bàyyi ko te booba ndaw la mu nekk ca ba loolu tax mu xaw a tardé mu dikkee ba jub ñi ñëw itam ak siwul yu dul dal di jàpp julli ñaari rakka mu tàllal ay loxoom di ñaan koo xam ne du ma tudd turam nee na jóge ca mbooloo ma dikk ba ak si ne ko yow de waay sa teggi nii des na ndaxte kilifa yu toll nii wala booba léegi ñu taxaw di la nekk defuloo dara lu dul toog ba mu neex la nga ñëw dikk ba jublu ne képp di jàpp ñu defe ne boo àggalee ñëw ngay julli dellu taal sa loxo yi teew sax li ngay def man seytaane la ñuy niru ndax moom xamuñu ban waxtu ngay julli tisbaar yi ne te takkusaan jotagul ne ko wong raj nee na bis boobee ba ma diw sàngam moom wongee keroog bi nga xamee ne Conakry tubaab yi xamle nañu ne noppi nañu ci moom ba war naa dellu mën naa dellu si am na ko ko jëkk mu ne ko keroog bis boobee ma diw wongee wong woo mu wongoon am na fekk lu ma suñu borom defaloon suñu naqari gëm ma xaw a naqari sama xol suñu borom nangu loola le ba ma fa jógee di ko wut amaat naa ko fi mu ne du ma delluwaat mukk di fa fekk diw mu di ma wong wala ma fa fekk ku mel ne moom mu di ma wong wala mu may def lu mel ne wong mu di ma naqari suñu borom di ko nangu bala may dem damay nit ba àgg ci melo woo xam ne mbindeef mu ñu bind mënatumaa def lu ma naqari may soog a dem liggéey bi nga xam ne moom la liggéey ci géej gi bu ñu dee nettali naqar yi ak tiis yi ko ay conférence yu bari moo way xaw a baax ci Ahmadou Bamba noonu la ko waxe loolu nga xam ne li ñu ko jàppal ba tax ñu teg ko loolu du dara lu dul loo xam ne boo keneen defoon itam lu rafet rek lay doon naka noonu am na bis boo xam ne nekkoon na ci béréb boo xam ne dafa tumuranke gëj na béréb booba amul yàpp amul jën amul dara xelam dem ci benn bis mu mës a jënd li ñuy wax boîte de sardine mu jënd ko pour jëfandikoo ko bi nga xamee ne jëfandikoo ne lu tut li mu ciy jëfandikoo ba noppi daal di fab saabu raxasu bépp farlu ci raxasu ngir bañate genn xet goo xam ne ji dana ko takk ba buy liggéeyal yonent bi du xeeñ dara fab li ko lañ fab lépp loo xam ne dina war a dindi xet ba wóolu ne dara ci xet desul ci moom ba mu fabee xalima ga rek ba mu tàmbalee bind nee na la ilham ba daal di mel ne foudre boobu maanaam dënn goo xam ne dafa dalee asamaan rek ne wa minhum allazina yuzuna nabi aw yaquluna huwa uznun qul uznu xayrun lakum am ni nga xam ne noonu la alquran jajjee woon gaa ñi nga xam ne dañ daan lor yonent bi ci seen wax ak seen jëf maanaam li nga xam ne noonu la aaya jooju ci genn ko mooy yow si Ahmadou Bamba li nga xam ne jëfandikoo nga ko nit simple war na koo jëfandikoo waaye ku mel ne waru koo jëfandikoo yow kon yaa ngi lor yonent bi ci xet goo xam ne yonent bi sopp ko mu tuub ko ba jëfandikootul jën jëfandikootul yàpp ca jamono yooyale ndax ban heure jot mën na dem ba kañ mën dem ba 7h30 bismillah waaw wax na ne du jamono yu mu njëkkee gis ahlu badrin waaye jamono yu mu njëkkee wane ahlu badrin waxoon nañ ne ca keroog ba mu génnee néegi Mbàkke Baari ba dem jeewal la njëkk a gis ahlu badrin Jibril waaye keroog ba mu ko njëkkee wan yeneen nit mooy
bañ ko dugalee ci benn hangar boo xam ne dañ fa boole militaires yi lañ fa dugal ñoo xam ne du ñu ay jullit sàngara si ñuy naan ak di ko tuur seen saw mi seen sobe si seen tux mi saxaar si ak doom dég lépp ñu di ko xiise di ko naqaral di ko buruusu saxaar si di ko tuur sàngara si ba mu am ci tuuti naqar mu seetlu ci xelam ne ñoom ñii kat li ñuy laabadi li ñuy sobe ndax li ñuy yéefar ay malaayika yoo xam ne ñoom la ñuy wax raqib ak atiid ñu ngi ci seen kaw mbagg yi di bind li ñuy wax ak li ñuy def te kàttan gi ñu am ba di ko jëfe loolu lépp ay malaayika te malaayika yooyu dara laalu leen ci seen sobe si dara laalu leen ci seen bàkkaar bi kon it moom it war naa mën a jéem a muñ loolu mu daal di defale loolu boppam ba muñ ko waaye bi nga xamee ne génn nañu dem ci seen béréb bi ñu daan def seen exercice ñu janloog ay gawar yoo xam ne dañoo wari fas kenn ku ci nekk sa nuuru bakkan a ngi toll nii amee ay kaala yu weex tàll di ay malaayika yi sàppee nekk diggante asamaan ak suuf raglu woo xam ne ñoom ñëpp dañoo tiit dellu gannaaw fekk booba ahlul badrin la loolu moo tax mu ne yasara lil muna la daal li mbir wali man qaada li ma xaaba an kulli wali la daal li mbir wali bi nga xam ne nag tiit nañu ba jaaxle seen kilifa gi daal leen di wan ne képp koo ci xam ne waxtaane nga lu jëm ci mbir mi daañu la def loo xam ne lii dootoo ko nettali na nga xam ne jëru ko bi mu dikkee nag moom muy day sëñ bi di ko laaj ne ko waaw yow daal boo dafa mel ne yaakaar naa ne daal am nga nit ñoo xam ne teg nga leen ci béréb ñoo xam ne boo namoon def dara wala nga namoo jëmmunteeg ñu de kon daañu la wallu nee na ma di ko wan ne daal ma wan ko ne daal xaw ma ci danañ ko loolu na mën a demee di ko laaj noonu daal fekk na booba xam na da nga xam ne noonu loolu demee bon depuis loola la suñu borom tàmbali yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa melatul ne nit koo xam ne dafa am xam-xam sopp yonent bi jaamu ba jege ko xam njëriñam di ko tagg di ca am tuyaaba dafay koo xam ne lépp lu mu bind dafay lu war a jaayloo aras léegi dafay loo xam ne lii xëymaam mënee su ko xiyaas du yem leeg bindee fi ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na amul lenn loo xam ne lenn ci gën na junni ci lu dul doomu aadama nga xam ne kon foofu dafa dal ba mu dikkee ba mu tolloo ci martaba boobu mboolem lu ma soon a way tagg yonent bi fépp daf koo wayaat xam ne ne way na jës bu ñaari yoon way na mu waay bu ñaari yoon xasida yu bari daf ko defaat ndax dafa mujj ba toll ci foo xam ne buy bind day janloog yool bi lu ci manqué mu xam ko mel na jëmm joo xam ne bu bët manqué nga xam ko bu nopp manqué nga xam ko bu baaraam manqué nga xam ko lu manqué nga xam ko mu dellu nag bëgg jëfam yëpp demee noonu tax mu delloowaat ci lam tàmbale woon nga xam ne foofu waxtu woo xamee ne def na loo xam ne sax du doon njuumte jàngkat yi mënuñ cee dindi dara waaye yool ba mënoon na fa ëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo koy jàjji bokkañ ci bayit yooyu bayit bu mu bindoon ne xaasa nabiyullahi ma la ya'lamu illa allazi lawhu lahu wa qalamu ba mu ko bindee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw ne ko neel xaasa rasulullahi ma lam ya'lami illa allazi xaatabahu bi kalimi ba mu bindee loolu rek daal di jàlloog yool ba gën fa màgg mu daal di xam ne yàlla ittewoo na ko yonent bi ittewoo na mbiram kon bu nu dikkee ci maanaam xaatimatul mataaf yi nga xam ne daal ci la ñuy mujjee ci mbirum sëñ bi nga xamee ne dox na yoon woowu ñuy wax mooy suluk ba àgg ndax suuf yéene yëpp ku ci ne am nga sa expérience maanaam sa itinéraire spirituel fa mu jeexee ndax li ma waxoon ne aljudul ilahi maanaam tabeg yàlla gi mbindee fi yemle wuñ ci noonu la dal di bind jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin ci bi nga xamee ne tamkiin ak baqa àgg na ca ba weesu ko ci la bind xasidak saana ilahi googu ak wa innahu la kitaabun azizun ak alqalbu minni fii dal yawmi qad salima saana ilahi googu nee na ba ma ko bindee taxaw na taxawaayu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare ba xare yim xare yépp nga xare taxaw na taxawaayu mboolem aji jihaar gi fi ñëw ci kaw suuf jihaar fi ngir yàlla ak yonent bi taxaw na taxawaayu yool ba nga ca am loolu moo tax mu ne duuna makatibil ibadatu ma an taxarrubi kullal mazaya jamaa mboolem luy xeetu jaamu yàlla yées na sama bindu ma bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tumuranke gi ma tumuranke woon ba liggéey boobu yàlla dajaleel na ma ci mboolem luy xeetu may nee na ajru lazi nazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub nee na képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko sa fay moo di texe goo xam ne bind nañ ko texee di goo xam ne bind nañ ko ca ndeyi téere te des di ko far mukk nee na ba mu njëkkee xool la wax mahfuz phrase ba maanaam jumla jëm ci njëkk a liir moo di shaqiya man lam yahwa képp ku la soppul texee dina loolu képp koo xam ne xam nga tasawuf da nga xam na mu demee daan waxtaan ba àgg ci jombul bu na ko ci tàng bi mayee mu boole ko itte joo xam ne bu xooloon aw doj yi pour ci yéene mu randu doj yi dana dal di randu ndax am na ay yàlla yi koo xam ne ba mu bëggee xamel taalibeem boo xam ne soobu na yoon wi te àggagul daf ne ko
képp koo xam ne ak nga ci am ngërëmal yàlla na mu ware soo xoolee ku ñàkk ci yéene mu am mu dal di am soo xoolee ku tawat ci yéene mu wér mu dal di wér soo xoolee ku texee di ci yéene mu texe mu suñu borom dal koy texeel mu ne ko waaw kooku meloom nan lañ koy xamee mu ne ko kooku de bu xooloon doj yi rek doj yi dal di ruy ba mu xoolee doj wa rek ba mu koy wax rek dal di xool doj wa dal di ruy ba nekk ndox seey ci suuf kon lana tax sëñ Tuubaa ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal xadima wajalba texe di képp koo xam ne soppaloo ma bind nañ ko ca àlluwa ja ndax xutbul xawsu dafay koo xam ne moo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf te nee nga xamee ne annubuwatu laa tatabaadu maanaam prophétie du séddalikoo yonent yàlla yi li ñuy bari bari kenn koo ci weddi mel ne ne weddi nga ñëpp wali yu nag du noonu mën nga weddi ci gëm ci waaye du xutbul xawsu moom xutbul xawsu mën na nëbbu mën na feeñ bu fekkee ne dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin te doon ko ci saahir dana nëbbu kooku du feeñ kooku ku ko weddi itam du la wàññi dara ndax yàlla feeñalu ko nammul jaam ñi xam ko bu fekkee nag suñu borom dafa namm mu nekk yërmande jaam ñi ba mu wax loo ko ne ko ne leen neel maay nangam képp koo xam ne kii weddi nga ko mel na nga weddi nga wàlli yëpp loolu moo tax mu ne saqaaw man la yow kat kutiba itte jooju moo wax ne day dañal montagne yi gën a rëy bokk na ci benn bis li mu ñibbisee mu waroon a bind sëñ Isa jenn lettre bi mu bindee lettre ba bind turu ba bindee Isa ji bi mu bëggee bind jenn ji xelam dem ci jinne mu xam ne su bindee turu jinne yi daañu fàdde Isa jenn mu daal di bàyyi waaye teewul xelam ni mu ci dem rek keroog fanaanul lu mu xam ndax jinne yi ko fitnaal moom sëñ Isa daañu wax ne mu ngi ci jaanu karamaati awliya yi dañuy ku mënul awliya yi dañuy toll foo xam ne lu seen xel dem rek yàlla def ko am na benn wali boo xam ne dañ ko mësoon a invité fekk boobu ñu ngi doon tabax seen benn zawiya benn jàkka ba mu manqué benn poutrelle bi nga xamee ne kooku invité na ko ci këram bi mu jaaxaane ci lal bi di xool ci kaw gis benn bant xelam daal ne bant bi de bu ñu amoon bu ni mel dana jekk ci suñu zawiya ba kon dana àgg noonu yàlla daal di dogal ba mu génnee rek dégg ci ba daal di màbb ñu daal di jaay bant ya te ko jënd daal di dem def ko ca zawiya ba ñu doon tabax nga xam ne ñoom lépp lu seen xel dem rek suñu borom daal di koy def ñi xam ne nag dem nañ ba àgg ci fas da bi maa tuumaru mooy ci lañ doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak batin yàlla wax loo ko ne ko ne leen maay xéwalu yàlla ci kaw suuf man la yàlla di xettalee jaam ñi Cheikh Ibrahima Dasuqi ba mu ko waxee ba noppi dafa ne laqad wa ma qultu hadha al qawla fakhran wa innama ata al iznu kay la yajhaluna tariqati wax ji ma wax kat li mu rëy waxuma ko ngir dam waxuma ko ngir puukare waxuma ko dul suñu borom moo ma sant ne ma nga wax ko ndax nit ñi bañ laa umpale ndax sama yërmande nga ci kaw suuf ndax jaam ñi xettali ko waxtu woo xam ne nëbboon na ko dana def bàkkaar loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wala asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil handi wax nañ ne waliyu ni muy ruse def karaama ñu gis ko ni jigéen di ruse feeñal deretu regalam la waaye loolu am na ay seetantal Cheikh Ibrahima Dasuqi moomu bi nga xamee ne yéefar bi tooñ na ko ba mu seet ne war na koo yar dafa bind lettre jëmale ko ci moom adressé ko lettre bi ñetti bayt rek la def sihaamul layli faidatul marami ida wutirat bi awtaari lxushuui yusaddiduha li marmaha rijalun yutuluuna sujuda ma arrukuui bi alsinatin tuhamhimu fi duain bi ajfanin tugarfiru biddumuui ida awtarna summa ramayna sahman fama yoxni taxassunu biddumuui dafa bind ci lettre bi ne flèche yi nga xam ne guddi lay jóg duñu mooy mukk seen bit waxtu woo xamee ne ki ko loogal daf ko loogal ak xusoo maanaam ragal yàlla mu ànd ak ay rukkoo yoo xam ne góor ñi ko sànni di góor ñoo xam ne dañuy yàggal seen rukkoo guddi ngir jaamu yàlla seen nagi bët day sotti ay rangoñ ngir ragal yàlla guddi ñooñu de waxtu woo xamee ne ŋaat nañu fett googu ba sànni ko mbubbum koŋ wala tata wala miir dara dootu jëriñ dara faaw mu dal bi nga xamee ne yëfar ba mu yónnee lettre bi mu xottee lettre bi di jàng ba agsi sama yoo xam ne taxasunu bi doo rek fett gi dal di jóge ca biir lettre ba dal ci dënn bi xotti xol bi ba sar ma ne loolu kon ay seetee ci li ñu waxoon ne noonu la ñuy ruse ku gis seen karaama waaye nag bokkul ak ki nga xam ne nekk na xutbul xawsu kon bi ma waxee ne bi mu matalee itinéraire spirituel am ba toog nag di dékku may yàlla rek raxas ndabam ba mu set mu dékk ko yàlla fa la toll nee na suñu borom daf ko jox wird yi ko jiitu woon yépp xutbul xaws yi nga xam ne jiitu woon nañ ko ber seen tariixa sàkk wird rafet ya ñu leen defal ca wird yooyu yépp suñu borom jox ko
ñu ñetti wirdu yi ba noppi jox ko wirdu boppam woo xam ne yeneen rafet yi ca nekk bokk la yeneen ci yeneen yi nee na suñu borom foofu jox na ko ñetti wirdu yooyu yëpp jox ko alquran jox ko hadis jox ko seeni mbóot jox ko mboolem xam-xam yi jëriñ yi limaale ko mu bokk ci góor yàlla ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko suñu borom gërëm ko ñeenti xutbul xaw si yi gërëm ko mu jaayoonteeg yonent bi ca suufu garab ga sallallahu alayhi wasallam tàng bi def ko matewul waaye kon al mubaayatu tahta shajara daanu ci waxtaan mu dal di mel ci yonent bi ne ñaar ña dëkkaaleeg moom tamit mooy sidna Abubakar nag sidna Umar kat surtout bil muxtaari kal jaarayni nee na mu dal di jéggi ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr ak Hassan ibnu Sabit ci tagg yonent bi ndax dafa ne mulkul aalil baaqil qadim ja'alana asna xadim nguuru aji kawe gi nga xam ne mooy yàlla nga xam ne prééternel la tàmbaliwul fenn naka jekk mu ngi fi def na ma man may ñi liggéeyal yonent bi ñëpp ka ca gën a yëkkatiku asna xadimin nga xam ne nanguwul jébbal ba suñu borom ne ko bii lus bi waxal ne ñëw leen jébbalu ci man boobale ko bis yi ak weer yi ak at yi yëpp daal di ñëw takk ko xarit ñu yëkkati kaaba gi di ko jóge ci béréb ba mu nekk ba di ko indil si mu di ci siyaare fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci mu daal di am maqaamam xalilullah ibrahima alayhi salaam waxtu ci nan julli bopp bismillah nu julli conférence bi waxoon naa ne bari na lu ma ci dagg ndax jamono bi moo ko mayewul ba tey itam li ci def fekkee ne gënal na leen mën nañ ko yemale fii déglu laaj yi ñu waxtaane ko bu leen soobee itam ma àggale ko ñu ñibbi ak jàmm lu leen ci gën a rek mën nañ ko li ci nekk daal moo di waxtu wu ñu waxoon ne ci lañ koy yemale jeex àgg nañ ca ba teg ci fanweeri minute xëy na ñun seenoo woon ne jamono bi yaatoo na ni ak gu ca tax na li ma wacc te bëggoon koo wax ci biirum tasawuf li ma ci bàyyi bari na lool toll na li ma ci wax bu ko ëppul kon nag bari na li ma tëbee itam fi ma ci dal muy li nga xam ne ñi ma woo di ma waxtaan loo moo leen gën a itteel muy mbirum sëñ Touba ma tàmbali woon ci li ci des mën naa ko eggale nu ñibbi mën naa itam bu leen neexee nu dem ci laaj yi te ma yem fi ma yemoon kon ma àggale ba kon nag ma àggale ngeen déglu loolu laa bëggoon àggaleel جزت جميع العقبات طيا والله عني حط ما عليا ne suñ borom may na ma tay mooy lan taxañ yoon bi nga xam ne ci nga waroon a jaar bu jóge woon ci bëgg a dem Ndar war a dugg oto wala nga war a dugg leneen nga gëmm rek ñu téye ci sa loxo nga xippee Ndar loolu mooy tayyu moo tax mu ne tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wa lii qad qada alxaajaati bi rawdi walbasti nee na jagle gi ko yàlla jagleel mu nekk xaadimu rasul di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu koy tagg rek dañ koy taxañal yoonu gaañu baax ñi ci waxtu bi mu koy tagg loolu moo tax mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu nee na jiitu naa jiitu goo xam ne du ku dul ko texee di ku boroom texee di mu ne foqtu si waaye bi xitaabil baaqi nee na kawe ne ku dul moom ci waxante bi yàlla waxtaan ak moom mu ne naajaani al munzilu bil qur'ani hatta gadawtu mawrid az-zam'ani suñ borom mi wàcce alquran déey na ma sekkare yi ba ma mujj di naanukaayu képp ku mar dana yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir nee na bépp waliyu buy njëkkante àjjana loo gaaw gaaw moom da nga ko fekk mu toog fa malikul muqtadir fa suñu borom tabaraka wa taala lu ko ëpp sax la wax nee na damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaan allahi nee na sama borom fab na sama dund def ko nii ak dundug yàlla ma tabbi ci àjjana ji nga xam ne mooy leer su jëmmi suñu borom tabaraka wa taala loolu taxoon mu ne
sabaqtu bi tayyi qawman jahadu zamanan ahyul asiya liman yahbu bi min naati nee na jiitu naa gaa yi yàlla yoo xam ne jihaar nañu ci yoon wu lu yàgg mu xëy rek romb leen lu tax mu ne sopp gi ma sama borom sopp ba jagleel ma secret soo xam ne man rek la ko dencal te ump nag képp ku dul moom suñu borom tabaraka wa taala mooy wali qaada sirran gaaba an gayrihi lmuhyi mu ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yuskara nee na képp koo xam ne weddi nga ma boo demee Màkka di wër ca Kaaba ga it sa wër boobee yàlla santu ca yonent bi santu ca nee na yaquudu li xaytu akuna allahu tabsira la ilaha illa allahu fépp foo xam ne nekk naa fa yàlla ngi may wammatal mbégum la ilaha illa allah mbégalum la ilaha illa allah nee na suñu borom boole na ko ci ahlu badrin te ahlu badrin te daañu di wax ne mboolem ko bokkoon ci ñi xare woon Badar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen fas yi ñu war woon pour it may génne ca gémmiñu fas wa yoolam buñ ko peesee jëfi dundug wàlliyu pour it ma wat ko waaye aqwaluhum tutwa wala tunshar ñoom seeni wax dañ koy taxañ te kenn du ko lemmi fi mu àgg daal li ko gënal ci fi mu àgg mooy nekk abdullahi wa xadimu rasulihi abdullahi wa xadimu rasulihi abdullahi wa xadimu rasulihi mooy xatimatul mataaf suñu borom def na fa ko buy tudd yàlla di tudd yàlla dana dem ba nga xam ne baat bi muy tudd maanaam mi rek taxaw ci xolam waaye dootu yëg ni lam ngi yëngoo bu boobaa malakut yëpp dana ubbiku dana jànloog aras jànloog kursi yu jànloog malakut yëpp jànloog ruux yi lan biyaay yi ak awliya yi mën a waxanteeg ñoom jànloog malaayika yi mën leen a laaj ñu di ko wax mën a waxanteeg ñoom di dégg seen wax ñoom it ñu dégg waxam bu toppee pratique boobu dana dem ba dootu aajo woo wéet ci béréb wéet bu mel noonu bu tuddee yàlla tuuti fàtte adduna rek dal di jànloog lawhul mahfuz alluwa ji nga xam ne ci la suñu borom bind lépp luy amee ba saa taxaw dana dem ba fu mu toll du aajo woo sax wéet du aajo woo gëmm du aajo woo tudd yàlla day dal di mën a liir lawhul mahfuz gis nañu ne Seydina Ousmane radiyallahu anha benn délégation bu jóge Yaman mas na ñëw jëm si ci moom bi ñuy dugg ci néeg bi di ko fekk di dugg benn waaye dugg mu dal ne yadxulu ahadukum wa fi aynihi asaru zina walawla anna al-islam lam yubayyin uqubatan li zalika la azabtuka walakin tub ila allahi am na ci yéen kuy dugg day jeexiti njaaloo nekk ci bëtam Seydina Ousmane basiram bu foor boobu ni nga xam ne noonu la xolam bi mën a gisee yemul ci xam ne waa ji def na bàkkaar ndax am na jaay yàlla yoo xam ne daañu xam ne buñu la nee sutura daañu xam ne yow mii def nga bàkkaar bu yëgul waaye duñu xam ban cër ci yow moom mooy wala ban xeetu bàkkaar la Sidna Ousmane basiram bi fëll na bàkkaar ba gis cër ba xam itam na cër ba moyee fekk waa ji dafa jànla woon ak jenn jigéen ci yoon wi jigéen ji rafet mu settantal ko ba settantal ko Sidna Ousmane dal di gis bàkkaar bi gis meloom gis bët bi ni mu ci tafoo mu dal di ko wax ñu ne ko xanaa yow ndax wax yi dafay am boog gannaaw bi fi yonente bi nekkatul ndax lii mu dafa mel ne wax yi mu ne déedéet walakin al-firaasatul mu'mini wa burhaanun loolu la ahlu tasawuf tuddee firasa naka noonu Sidna Abubakar Siddiq bi nga xamee ne mi ngi jógee ci àdduna bi muy gaañu te mu woo Sayyidatina Aïcha radiyallahu anha di ko wan li mu am ci alal pour nañ ko war a donne mu ne ko yow benn mbokk bu jigéen nga am ak ñaari mbokk ñu góor mu ne ko déedéet man ñaari mbokk ñu góor laa am mbokk mu jigéen mu ne ko ah kay sa yaay ji am na doom ji nekk ci biiram te jigéen la Seydina Omar keroog bu muy wax ca minbar ba bi muy xutba naan yaa saariyatul jabala bi ñu sëlmalee bay génn Sidna Ali ne ko waaw li nga doon wax lan la mu ne dañ ko dégg mu ne ko dégg naa ko ñëwoon ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne daal laqad ulqiya fi rawhi dafa mel ni daal dama seen saariya mu ay noon yi ak seen benn armée bu mag jëm si ci moom te buñu dajeeg moom daañu leen lor ma di ko wax mu jaaree ca gannaaw doj ba nga xam ne Sidna Omar mi ngi naan yaa saariyatul jabala fa saariya nekk ma ngi koy dégg pour wan ne kon da nga xam ne it ne baatu Sidna Omar mu daal di topp def la mu ko digal te diggante bi mat doxu weer ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett mi nga xam ne noonu laa ko waxee léegi doomu aadama bi nag pour mu mën a def dawaaram bi ko yàlla sarte te mooy ruuxam ji mu jëloon te mu set wecc ba mu dellu ëllëg fa boromam mu set mel na meloon ba mu mën a dugg àjjana moom la tasawuf di jàngale naka la war a def doomu aadama bi dama waxoon ne dafa mel ne dañoo boole ci moom lépp lu yàlla bindoon ci lu baax ak lu bon ba nga xam ne melaw seytaane gi ci biir doomu aadama melaw njaa àll gi ci biir doomu aadama melaw mbaam xuuxa gi ci biir doomu aadama melaw malaaka gi ci biir doomu aadama dafa mel ne biir jëmmi doomu aadama ji mbaam xuuxa ci nekk ak xaj ak seytaane ak malaayika su fekkee ne góorgóorlu na ba rey xaj bi rey seytaane si wala mu dàq ko rey mbaam
xiyaamee day texe boo xam ne dana du yem képp ci moom danañ waxtaane ji loolu bu ñu demee ba ci kanam tuuti. lépp nag mu ngi tegu ci kaw mujahadatu nafsi maanaam jihaadu nafsi. alquran nee na walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wax ne wa allamnahum min ladunna ilman kooku mooy indi al ilmu ladunni nan la ahlu tasawuf tërale kon seenu yoon la wu gudd woo xam ne dafa bari étape yoon wu ñagas la yoon wu dëng wala ci dox wu naqaree jaar la wu bari ay ndok la ba tax na ñoom ni ñu ko gisee dañ koy tëral ne kuy tukki moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradati fa maqsadun moo jiitu nit balay tukki dana am bëgg-bëgg ci dëkk nam ma faa dem am volonté dem fa wa huwa ma yusibu ila safar mu ne moom mooy li tax a dem minha dalilun dana am tegtal nga def tegtal mooy lan mu ne te cheikhin zi futuhaati mooy sëriñ boo xam ne jaamu na yàlla ba am fatxu wa zaadu faw mu am yóbbal nga def yóbbal bi mooy lan mu ne wax wa tuqaa mooy ragal yàlla biir bitti minha silahum kuy tukki war nga am gànnaay nga ne ko gànnaay bi mooy lan mu ne wax wal wudu la yéen ci najasaati mooy saxom njàpp mooy dañal sobe nga ne ko da nga waxoon ne fukk la ana fukk yi tudd nga ci ñeent tudd nga ci juróom ana yi ci des yan la mu ne minha al uqaazu bi ajzin wal xisaamu la daa ahli tariqati azmu bi xaqiqati kuy tukki dana yor yet bu muy sukkandikoo loola mooy lot wal xisaamu ak laxasaay maanaam ceinture dana takku ndax mu mën a dox bokk na ci yooyu xatul aqabati ci misaal Limaam al-Xasaali dafa ne woon dafa mel ne picc yi dañoo mas a toog ba mu yàgg ñu waxtaan ne nun de war na noo am buur te kon am nañu buur nag war na noo xam buur boobule bi ñu seetee ba xam ne buur bi am na fu mu nekk ñoom ñëpp ñu dajaloo ne nan seeti suñu buur waay am ñu ne waay bu leen sonal seen bopp ban amee ba léegi yàgg na te noo ngi dund dara jotuñu kon ñàkk goo xam nga bu nu ñàkk xam buur bi wàññiwunu dara nan toog bu leen sonal seen bopp ñenn ñu ne xakay nun daanu dem yéen da ngeen a amul benn itte te seen bakkan dafa tuut yéen a ngi yemale seen bopp ci lekk ak naan dong nun nag daan xam buur bi xam nam demee dégg nga ba mën a askanonteeg moom am ci moom ak cër ba ñu dajaloo daal di jógee fa ñu nekkoon yoon wi ñu jaar metti béréb bu sedd ngi fi yoo xam ne ñi dëkkoon ci réew yi tàng bañ fa tolloo dañoo dee béréb yi tàng ngi ci yoo xam ne ñu jóge woon fu sedd bañ fa tolloo dañoo dee ñenn ñi ngelaw li rey leen ñenn ñi xiis bi ñenn ñi mar wi ba mu des kuréel bu néew bu àgg kuréel boobu ba ñu àggee nuyoo yëglu ba ñu leen ñëwee buur ba ne ko ay jaamale yu nuyu mu ne waaw dama laajal ma jaam ñooñu ñooy ñan ba ñu xamlee seen bopp ñu ne leen nañu agsi bi ñu agsee mu la buur bi laaj leen ni leen waaw yéen ana lu leen indi nu ne nun de dañoo déggoon ne am nañu buur rek ba nu laajtee ba xam ne yow laaj fexe ba xam fi nga nekk nu ñëw mu ne leen ah sonal ngeen seen bopp lool nag ndax man bu ngeen ñëwee maay buur bu ngeen ñëwul it maay buur maanaam daal man doylu naa walis dara aajowu ma dara waaye nag gannaaw yéen yëg ngeen war a xam bu ngeen ma war a xam ba ñëw danaa leen teral ba képp ku àndul woon ak yéen dana récc lu mu doon dese danaa leen teral ba du ngeen bëggatee dellu fu ngeen dëkkoon dafa leen ci xeeti teranga ak xeeti xéewal ak xeeti may ak lu seen xel daj ak lu seen xel dajul ñu ne nag ñun dootuñu dellu fii la ñuy toog dëkk fi mu ne leen déedéet ndax yéen picc ngeen te man du ma picc da ngeen war a dellu ci picc yéen ñu ne ko waaw léegi nag li ñu la bëgg a laaj moo di waaw gaa ñi nga xam ne ban leen ne nañ leen dem danoo bañ ñoom luy seen xalaat luy seen pexe mu ne xayaata wala waraadul xuruj la addu lahu uddatan walakin karaha Allahu an bi'asahum fa sabbatahum wa xila qudum al qaidin bu fekkoon ne yàlla boole na leen ci boppam ba na mu ñu ñëw kon daañu waaj kon daañu xaro goo xam ne te moo leen di tax a mën a dox ànd ak yéen ba ñëw ñu ne ko waaw ñu nangu woon a ñëw ànd ak ñun nag te dee ci yoon wi ak suñu mu ne hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al mawt faqad waqa ajruhu ala allah waaw képp koo xam ne génne nga sa néeg na ma jëm ci yàlla ak yonent bi gannaaw gi dogal bi am nga dee sa yool na mu waroon a mate boo ak si woon yàlla dana la ko mas ndax niyatul mu'mini ablahu min amalihi ñooñu nag ñooy awliyaullahi yàlla yoon wali yàlla yi nga xam ne bu ñu dikkee ci àdduna seeni roo dafa yëg ne am nañu borom boo xam ne mënuñoo def dara mënuñoo dem mënuñoo dund mënatuñoo am benn xaraar te yëguñu ko demuñu ba mu yëg leen amuñ